asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen nuyu di leen dalal ak jàmm ci Sen Sports 221 the best sport news channel. El Hadji Ousseynou Diouf ancien international sénégalais moom daal dinay feeñal li nga xamante ni mooy taxawaayam Maître Augustin Senghor lay jàppale ci élection yi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal filee ki fan yu néew ci xëccoo bi war a dox diggante Augustin Senghor ak ki nga xamante ni mooy Madi Touré ngir jiite li nga xamante ni mooy football bu Sénégal maanaam fédération bi. ki nga xamante ne mooy El Hadji Ousseynou Diouf bi nga xamante ne lu nekk yàq na ko fi Augustin Senghor ak ñi mu àndal ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def tey ji wëlbateku na nee na moom lay jàppale ndax moom la gis ne mooy candidat idéal pour l'instant moom ki nga xamante ne mooy El Hadji Ousseynou Diouf lii nag nekk loo xamante ne dina jaaxal ñu bëree bëri gannaaw bi nga xamante ne moom kii di El Hadji Ousseynou Diouf seetlu nañu ne fu Sénégal mos a amee li nga xamante ne mooy lu ko naqari ci wàllum football rawatina résultat yu bon moom toujours day wëlbateku dal ci ñi nga xamante ñoo def fédération bi ndax ñoom la jàpp ne daal ñoom ñoo liggéeyul te xamuñu sax li nga xamante ne mooy football dafa doon xamle ne nañu jël li nga xamante ne mooy football bi dénk ko ñi nga xamante ñoo di acteurs yi football maanaam ñi nga xamante ni daal seen xam-xam màcc na ci wàllu football moom loolu la doon kaas ndax nee na football bi kat ñi ñu ko dénk maanaam seen xam-xam màccul ci wàllu football tey di nag question bi mooy ndax El Hadji Ousseynou Diouf lii ko ndax poste bi nga xamante ne daal dinañu ko koy jox ci fédération bi moo waral ba mu am taxawaay bii wala boog ñu bëri daal am nañ ci li nga xamante ne mooy ak jaaxle ci li nga xamante ne mooy taxawaayu El Hadji Ousseynou Diouf ki nga doon xas démb tey nga wëlbateeku ne moom ngay jàppale li daal nekk na loo xamante ni kenn mënu ko comprendre maa ngi xaar seen réaction ci commentaire yi ba tey moom El Hadji Ousseynou Diouf génnaan na amaat beneen taxawaay ci li nga xamante ne mooy état wu plus bi stade la jox bi ndax moom daal dinay xam ne moom jamono yi muy football ci la stade yi gënoon a bon ndax kat te jamono yi moom daal dinay gànjal li nga xamante ne mooy ñaari ballon d'or waaye stade yi nga xamante ne moom la ñuy footballé ci jamono yi moo gën yi mu doon footballé ci jamono yooyu le moom li mu xamle mooy joueurs yi dañu war a jéem a def ay pexe ngir adapté ci li nga xamante ne mooy condition stade yi nga xamante ne moom la ñu am moom El Hadji Ousseynou Diouf au lieu que mu défendre ñi nga xamante ne ñoo di suñu joueur taxawaay bii la am muy taxawaay bi nga xamante ne fédération bi am nañu ko ak ministre bi ci ay weer ci ginnaaw déggoon ngeen taxawaay bi ci gars yi am El Hadji Ousseynou Diouf tey taxawaay boobu la am li jaaxal nit ñi nag mooy lan moo waral soppeeku gi ndax li ñu ko boole ci seen biir moo waral li nga xamante ni mu ngi koy def ci jamono yi wala boog li mu doon wax daf ci gëmul dara lii question la boo xamante ne ñu bari ñu ngi koy laaj. transfert ki nga xamante ni mooy Amadou Onana bi nga xamante ni fan yi ñu weesu doon nañu leen xamal ne jege na loolu ngir signé ak club bi di Lille moom nag nekk joueur bi nga xamante ni moom doomu Belgique la waaye origine sénégalais la toll ci 19 ans milieu terrain la jamono yi daal dina signé ak club bi di Lille nekk ci France buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi signé na contrat wu juróomi at moom nag mu ngi jógee fi nga xamante ni mooy Hamburg nekk ci Allemagne jamono yi signé na contrat wu juróomi at comme ni leen ko waxee muy war ko téye foofu la ca Lille ba 2026. transfert ba tey ki nga xamante ne mooy Younous Sankharé nekk international sénégalais jamono yi di évoluer fële nga xamante ne mooy Panathinaikos kayiti xibaar yi wéral nañu ne jamono yi moom Younous Sankharé jege na loolu ngir dem fële ca Turquie bu ngeen fàttale ko nag moom juróom-benn weer képp la defagum foofu la ca Panathinaikos ndax ni ki daaw mu ngi woon ci club bi di CSKA Sofia gis ngeen ko woon ci Europa League bi ni ki daaw mu defoon sax ay performance yu am solo ci Europa League bi waaye nag ci janvier bii ñu weesu ci la dal di signé ak club bi nga xamante ne mooy Panathinaikos kon juróom-benn weer képp la fa defagum kayit di xibaar yi wéral nañu ne jamono yi club bi nga xamante ne mooy Giresunspor nekk ci Turquie nga xamante ni yàggul bu ñu yéegee ni ki ren ji la ñuy dal di monter ci première division bi di Super League ñoo bëgg a signé Younous Sankharé mi toll ci 31 ans muy fanweeri at ak benn dara officiel agul nag ci mbir moom waaye kayit di xibaar yi wéral nañu ne club bii di Giresunspor tegal na ko contrat benn at bi nga xamante ni dina ko téye foofu ba juin 2022 dinañ dellusiwaat ci xibaar boobu ak lu mën a xew ki nga xamante ne mooy Younous Sankharé moom jege na loolu ngir signé ak club boobu nga xamante ne mooy Giresunspor nekk ca Turquie ki nga xamante ne mooy Massamba Ndiaye moom gardien bu Seneps la kayiti xibaar yi fesal nañu ne dal dinay jógee Sénégal dem na France gannaaw bi nga xamee ne kat ñii di Seneps dal dinañu jeexal championnat bi ci 9e place seen gardien bi nga xamante ne mooy Massamba Ndiaye dal dinay dem France ci club bi nga xamante ne mooy Pau FC officiel na Pau FC dal dinañu signé ki nga xamante ne mooy Massamba Ndiaye mii nga xamante ni moom am njool la ndax mat na 2 mètres moom la ñii di Pau FC dal di signé Pau FC nag ci fàttali mooy ancien club bu kii di Moustapha Ndam foofu la jógee dal di dem fi nga xamante ne mooy Paris FC ñoom jamono yi ñu ngi ci li nga xamante ni mooy Ligue 2 bu française nekk ci 9e place waaye jamono yi ki nga xamante ni mooy kii di Massamba Ndiaye kon dal dinay signé ak club boobule war a fekki nag gardien français bi nga xamante ne mooy Alexandre Oleiro toll ci 25 ans kon jamono yi ki nga xamante ni mooy joueur Seneps bii di Massamba Ndiaye dal dinay signé officiellement ak club bii di Pau FC nekk ci Ligue 2 française Sadio Mané dafa dal di marqué beneen bii ci li nga xamante ne mooy pré-saison bu ngeen fàttale ko fan yee ci ginnaaw dal dina woon marqué bii bu rafet ak Liverpool tey ji dal dinay dugalaat
ci match bi nga xamante ne Liverpool amoon nañ ko seen diggante ak Bologna muy Bologne nekk ca Italie ñu doon joué tey contre Liverpool mu nekk ñaari match nag la ñuy joué ci bëccëg bi ndax dañu njëkk a joué benn match bi ñaari waxtu jotee bi ñeenti waxtu jotee ñu joué waat beneen match ñaari club yi di Liverpool ak Bologne ñaari match yëpp Liverpool daf ko daal di gagné ndax Liverpool dafa njëkk a gagné 2-0 ñaari bi yi nga xamante ni benn bi mu ngi jógee ci Diogo Jota beneen bi jógee ci ki nga xamante ni mooy Sadio Mané waaye nag bi ñuy joué ci ñaareelu match bi ki nga xamante ni mooy Takumi Minamino moo daal di marqué benn bii bi nga xamante ni Liverpool daal dinañu koy am. ki nga xamante ni mooy Ilimane Ndiaye nekk jeune franco-sénégalais di évolué ci club bi di Sheffield United moom kay di xibaar dal dinañuy fësal ne dafa lànk ne du signé contrat bu yees ak Sheffield United dañu ko bëgg a yokkuloo contrat am moom benn at moo des ci contrat am ak Sheffield United waaye moom dafa daal di lànk ne du signé buy sukkandikoo ci kay di xibaar bii nga xamante ni foofu la ci Angleterre la nekk daal dinay xam le ne Ilimane Ndiaye du signé contrat bu bees ak ñi nga xamante ni ñoo di Sheffield United te du xaalis moo tax maanaam du xaalis bëgg ñu yokkal ko salaire wala lu ñu mel du loolu moo tax ba nanguwul signé contrat am waaye li nga xamante ni moom lay xalaat mooy lu aju ci wàllu carrière am ndax kat seetlu na moom kii di Ilimane Ndiaye dafa bañ a jël risque ngir signé waat beneen contrat ba noppi ñu dal di koy téye ko fi nga xamante ne mooy ci U23 bi ndax kat buñ seetloo nag at yii fa la ëpp lu muy footballé daanaka daaw lay soog a def li nga xamante ne mooy début am ak club yi di Sheffield United risque boobu lay bañ a jël signé waat contrat bu yees ba noppi ñu daal di koy dëj fi nga xamante ne mooy ci U23 bi loolu nag day nekk li nga xamante ni daal day xajam ci carrière am te moom dafa bëgg a avancer moom kii di Ilimane Ndiaye li moo waral ba signé wul contrat bu bees kon kii di xibaar bi xam la ne du xaalis moo tax Ilimane Ndiaye signé bañ a signé contrat am waaye daal dafa bëgg ay lu leer ci li nga xamante ni moom kii di Ilimane Ndiaye maanaam ay conditions daal la bëgg a teg bu fekkente ne daal mën nañu ko assurer ne moom bu signé contrat bu yees dootul jouer fële ci U23 bi waaye day jouer ci équipe première bi moom Ilimane Ndiaye toll ci 21 ans kon dina signé contrat bu bees benn at nag moo des ci contrat am ndax juin 2022 ci la contrat bi war a jeex waaye nag buñ sukkandikoo ci kayit xibaar yi jamono yi ñuy waxee ak yéen moom accord amagul seen biir Ilimane Ndiaye dañ ko tegal contrat bu yees waaye dafa lànk ne du ko signé fekk li nga xamante mooy ay condition am nanguwuñu ko mooy mu signé contrat bu yees ñu dal di koy ba bàyyi yégal ko ci li nga xamante ne mooy équipe première bi ndax moom kat dafa bëgg a avancer au lieu que ñu koy téye di ko joueloo ci li nga xamante ne mooy U23 bi lii moo waral ba Ilimane Ndiaye bañ a signé li nga xamante ne mooy contrat bu yees ak Sheffield United. bitim réew ki nga xamante ne mooy Lionel Andrés Messi jamono yi mooy ki gën a fës sax ci kayiti xibaar yi moom daal dinañu xamle ne jamono yi dootul signé ak Barcelone gannaaw bi nga xamee ne annoncé war nañu ay fan ci ginnaaw ne accord am na ci diggante ñaari camp yi muy Messi ak Barcelone ne dina signé contrat wu juróomi at bi nga xamante dina ko yóbbu bam am fanweeri at ak juróom-ñeent tey jii nag la ñu waroon a finaliser li nga xamante ne mooy deal boobu waaye nag ki nga xamante ne mooy bàyyi Messi ak ay représentant wu Messi yëpp tey jii ñu ngi woon foofu la ci Barcelone ngir war a mën a finaliser li nga xamante ne mooy deal boobu waaye mujjul sotti gannaaw bi nga xamee ne kii di xibaar yi fesal nañu ne jamono yi amul dara loo xamante ni accord la war a dox ci diggante kaaw Messi ak ñi di waa Barcelone kon séparation am na ci diggante Messi ak Barça sax ñoom def nañu communiqué di xam le ne Messi jamono yi dootul signé foofu maanaam day dem ki nga xamante ni nag mooy président bi kii di xibaar yi fesal nañu ne fi léegi ay waxtu ci kanam dina dal di génn def benn press conference jàkkaarloog taskati xibaar dal di indi ay leeral ci lan moo waral ba ñu war a tàqale ko ak Messi lan moo waral ba Messi signé waatul beneen contrat ak Barcelone. ci fàttali nag Messi jamono yi ñuy waxee ak yéen nekkul ci contrat ndax contrat am jeexoon na ci juin bi ñu weesu kon dafa waroon a signé waat ngir des foofu la ci Barcelone waaye nag ñu gis ne accord amul kii di xibaar wéral nañu ne bokk na ci raison yi nga xamante ne Messi signé wul foofu la ci Barcelone mooy ne projet bi mu gis ne moom la Barcelone teg muy joueur yi nga xamante ne ñoom la ñu bëgg a duggee ci saison bi daal moom doyut ko moom Lionel Messi am na yenn ci kii di xibaar yi joo xam ne loolu ànd ak loolu yëpp donte ne kii di xibaar yi bind nañu lii yëla bind leneen ci kanam dinañ ci xam lu leer ndax président bu Barcelone bi nga xamante ne mooy Juan Laporta dina janoo ak taskati xibaar yi indi lu gën a yaatu ci li nga xamante ni moo waral ba Messi dal di wul signé ak Barcelone. comme ni leen ko waxee woon ni ki démb ki nga xamante ne mooy Jack Grealish dal dinañ signé foofu lañ man ca Manchester City tey jii ci ngoon li nga xamante ne mooy transfert boobu officiel na jël na numéro 10 moom ki nga xamante ne mooy Jack Grealish jógee na Aston Villa jamono yi ñooy waxee ak yéen joueur Man City la téeméeri million de livres ci li nga xamante ne mooy xaalisu Angleterre moom la ñii di Man City fay ci li nga xamante ne mooy transfert boobule.